Salaam alaykum. Affaire laay def fa reefaan. Ma doon tamit nit reefaan. Judoo reefaan. Otal na ma tal si reefaan tamit. Bon, gis naa fii nag monsieur Djiby Thiaw mu ngi jàmm lu bëri en tant que élève. Seen reefaan lycée reefaan sax laay wax. Ndax monsieur le maire docteur Djiby Thiaw moo ñu defal lycée fii si reefaan. Avant moom amuñu woon courant, trois quartier rek moo amoon courant, te léegi 98% yëpp électrifié na ko. Si le côté sanitaire mbaaram suñu wér-gu-yaram daal moo ñu defal deux classes de santé, moo ñu defal maternité. Vraiment monsieur Djiby Thiaw moo ma gën a dugal, moo ma gën a poussé si rab, moom may fit tamit. Ndax sama conseil bi bi ma koy def rek mën naa ni moom moo ko def. Bu fekkoon moom la ak sama gars yi mën naa ñàkk a réussir. Ndax suñu étudiants yi tamit fàttewu leen benn yoon. Sax ndogu wéru koor bi nii sax ndogu moo leen di yor seen ndogu yëpp. keroog rek ñu ngi dem sorti sorti pédagogique bi moom la moo ñu fay yóbbu foofu Dakar ñu toog galeem ñu dund suñu jàmm comme nu mu neexee. dañu fekkee foofu étudiants yi tamit dal na sama xel tamit. ça veut dire que ñoom ñu ngi yore seen suñu grand yi daal. ñoom tamit ni mu leen di yore ñoonu la ñuy yore ndax saa fu ñamee fa rek dañuy ñëw fii defal ñu ay cours. ma ji taal kenn du ko fay ba mel ni tubba bakk ak boori jaal. monsieur Djiby moo ñu defal fii yëpp ba mu nice. monsieur Djiby Thiaw ne ko I'm sorry fii rek moom moo fi sori. Djiby Thiaw bi kaka boo fi ñëwee Bamba kaka di si fay tiim te def ko fonk ne ko konkon mu tijji la nga dugg dafa yaatu yaabiir dafa xasa jàpp du bàyyi du nawe du wax saay du rebe du sooy Djiby Thiaw moom du sooy mooy ni ñu lekk te ñun duñoo xiif bu ñu ko oppee doole sax duñu ko siif duñu xam ñun ñëbu monsieur Djiby moom nañu bëri si biir def leen régler te ngeen régler du leen jàppe liir suñu dëkk le fan moo dax si monde bi monsieur Djiby di diriger commune si ànd bi fii am na taw am na càmm am na simon suñu dëkk le fan mooy tax a seetal déjà immorant fi xalit mag yëpp di xamte nañ ca war na ne reefan du bani di ak dese ko fi moo di door li fi moo di door mooy di foo dire def débat émission bés tey bi mooy doon sama bés émission affaire la rek moom si levon na lippo yow mi rek da ngay levon na lippo monsieur Djiby Thiaw di levon na lippo man nag maa ngi dem du man ma fi di ko bés tey bi du ma seetani jii ko talu ma